pense que match bu neex la match bi bon dans l'ensemble gagné nañ ko kontaan nañ je pense que c'est l'essentiel quoi. Je pense que non dafa tàngoon trop quoi dafa tàngoon ba pare terrain bi dafa sec mais je pense que voilà on n'a pas le choix Afrique là on verra bien xam na du yomb mais on s'attend déjà à ça parce que CAN bi la donc tous les matchs vont être difficiles en tout cas ce qui est sûr on va être prêt on fera tout notre possible pour gagner le match. Ouais, bah, je pense que comme ni ma ko waxee ñun déjà am nañu expérience xam nañ CAN bi pour nga gagner ko ce qu'il faut ce qu'il fallait pas ce qu'il faut pas donc bon je pense que aussi c'est pas la première fois ñu jouer si naaj bu tàng je pense que déjà Gambie équipe la ba nga xamante ne souvent dalee bàyyi bal bi pour nga jouer et puis mu essayer jouer contre donc je pense que à un moment donné loolu laa doon wax booy bàyyi leen ñoom ñu bàyyi leen bal bi waaw je pense que bon il faut parce que c'est la minute xale la il faut nga jàppale ko donc on va essayer de le protéger comme ça waaw loolu honnêtement c'est pas facile je pense que c'est dommage parce que CAN dafa doon loo xamante ni àdduna ñëpp a ko seetaan après boo buggee am qualité je pense que il faut que ñu arrêter de jouer à 14 je pense que 18h 20h tout ça c'est possible parce que non seulement doo am li nga bëgg te ba pare naaj bi dafa tàngal je pense que lii aussi nous on voulait jouer jusqu'au bout c'est genre de premier match si naaj